asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer ñaar fukki fan ak ñaar ci dul qiada muy weeru digg tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer yi rafet na li ñu ciy tere rek wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi maa ngi sàkku njégalu yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji te aji des ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi xadisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu doon ne doomu aadama day daw wërsëgam ni muy dawee dee kon teewul wërsëgam dina ko dab ni ko dee di dabee xadis bi Abu Nuaym nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam law anna ibna aadama haraba min rizqihi kama yahrubu min al-mawt la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu al-mawt rawahu Abu Nuaym. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisba 13h34 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent timis 19h35 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom gee 20h46 juróom ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññi benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h31 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin